waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi. baat la bu jaam war a setantal dem nekk nga aji ràññee doyloo Seydina Muhammad alayhi salaam muy sa yonent. al ulamaa yi warasatul anbiyaa yi muy borom xam-xamu jamono moo fi uutu yonent. wallaahi yaay booy ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla def nañ itte ak pas-pas wuy si nooy mi ci bis bu tedd bi donte sax miineel ak dëkk bu rafet moo tax ñu teew waaye yàlla xam na ne laa ilaha illallahu bépp jaam boo xam ne nee nga ragal yàlla ak bëgg mi ci yow ngay jéem sa kéem kattan di julli di woor di jéem di def lu baax boo ko déggee de bu fekkee ne jottali wuñ la kàddu Seydina Muhammad alayhi salaam ñun dinañ la ko fàttali. yonent alayhi salaam moom ak sahaaba yi lu njiitu shariyatul islam di wàcc muy julli ak woor ak natt asaka ñoom dañu daal woote ci kaw naan ñëw leen ci mucc gi ñëw leen ci xeewal gi kaay leen ñu ñëwee leen seen dund. loolu nag ki nga daan def mooy Bilaal foofu loolu cosaan la maanaam taxaw di noddu wala gisu ko julli noddu boobu woote la cosaan la loolu planaa jihaatu Seydina Muhammad alayhi salaam la ak sahaaba yamu àndaloon ay nomade lañu woon ndax jamono jooju loolu fa amoon say su nekk seen itte ak seen pas-pas mooy ana naka la ñuy def ba allahu waaxid gi nga xamante ne moo nekkoon ci moom mu mën ko tàllal ba àdduna wërngal këpp jot si moo tax Bilaal da daan taxaw say su nekk jamono bu nekk muy fàttali jaam ñi naan leen ñëw leen am nañ ngëneel ñëw leen mucc gi ci ñun la ne daw si leen ñu dimbali leen ndax seen dund gi am njariñ fii ci kaw suuf waaye nag ngeen mën a am yóbbal bu ngeen yóbbu keroog yawmal xiyaam kenn ku ci ne ñi fi teewal naw mi te yàlla tax teewal Abdallah te yàlla tax na leen leer ne def nañ li leen war waaye ñi nga xam ne wuy si wuñu te dégg nañ ñu yëkkati kalima boobu muy baatu laa ilaha illallahu ñoom de wax dëgg yàlla na leen leer ne seen maanaam seen nopp yi dafa fatt ba tey ndax bëgg yàlla bu dee dëgg ci ab jàmm ba muy jéem ci ay yëngatuy jëmm lu mel ni julleek woor bu déggee ñuy wax lu ko jaaxal wala lu bees ci ay noppam naan loolu kat yàlla ko wax jaarale ko ci yonent bi jàmm boobu li ko waroon mooy mu teew ndax benn yoon la rek ci at bi lañ ko def andi suñu sang suñu wasila ki ñu dimbali du suñu njàmbaar du suñu yaafus ci coobare yàlla mu ñëw gane si leen suba leen newoon ne Seydina Muhammad alayhi salaam ma woon ca Makka dekki na fekk si leen fii janna kii nga xam ne moom ngeen di dimbali ko moom ngeen di jéem a xencu di wóor di natt asaka di aj di gisoo mu ngeen amee aj Makka di julli saay su nekk kooku billaahi lazi laa ilaaha illallaahu wàcc na ci anam yu gën a yees ya mu nekkoon fii ci janna moo ngi nii toog waaye lépp si jaam ñi gëmuñu ko et nii la demee woon Seydina Muhammad alayhi salaam ba mu daan ànd ak sahaaba yi nii rek la demee woon dañ ko daan soofantal ñii di ko weddi ñii naan gisoo li may wax da kenn xamut lan la daa bëgg alal daa bëgg soxna daa bëgg askan nii rek lay mës a demee jaamu yàlla jaam moo baaxoo nga neen bu ne fing bu ne taxawee ci kanamam da ko fa naan ñukk du ko wóolu lu mu jamonoon teel du ko wóolu
dina xam li may wax leer mu leer na nañ yàggul dañ doon wax naan am murit nawloo wuñ ko woon wallaahi gouvernement biñ daan def jamonoy Senghor dañ naan murit bu ci bokk looloo waral mooy ci sos jom def itte jàpp Cheikh Ahmadou Bamba rek di for ay muus di dajale di def recyclage di ko dem di jaayi loolu yàggul xelu leen loolu yàggul de xam nga lan moo tax Bamba dafa yomboon taxawal seen kanam ñu bàyyi ba mu tëdd maas gi yëpp jub si ko di ko wuy si naan Bamba nangam gis ko ñëpp naan est-ce que Bamba est-ce que Bamba est-ce que Bamba jàmm day am xel yàlla yaa ayu albaa bi ñoom lay waxal day am xel Cheikh Ahmadou Bamba moomu ñi ko gëmoon ca jamonoom ñooñu ñoo jariñu ci moom Cheikh Ahmadou Bamba dafa teewaat si seen biir jamono teewaat ak yéen di xool ndax yéen da ngeen ko gëm wala yéen nekk li jëm rek moo leen ñor Cheikh Ahmadou Bamba ngi nii mooy Cheikh na Cheikh ma woon la leen liggéey ci bu leer ay waay li may wax maa ko xam ay waay góor yàlla yi fi teew ñoom ñoo ko xam ndimbal la Bamba yoroon di ci dimbali ab jaam teewaat na ci jëm nekk seen biir am bari na ci jaam ñi ñu doon wax naan ay bu Bamba teewaatoon dootuma defaat moom na ma defoon damay daw wuy ci ko ndax moo yor ngëneel daf maa romb saay su nekk il se renouvelle day ñëwaat loolu mooy Seydina Muhammad alayhi salaam ca leer ga ca woote ba yàlla dafa ne sama tay bu ne dina gàcceel sama démb moom Seydina Muhammad alayhi salaam ci tënk rek moom mooy yonent bu mujj moo tax sax ñu yem ci moom waaye bàyyiwuñu Isa bàyyiwuñu Lot bàyyiwuñu Noox bàyyiwuñu Musa bàyyiwuñu kenn ñoom ñëpp seen maqaama yi moo tax ñu woon ci maqaama yonent yàlla Muhammad alayhi salaam moom la mu dajoon ci jamonoom tey lay gën a metti bu dee jaamu yàlla la jaam jubut yéen waa Janna jaamu yàlla du mos a yomb jamono jaayante la soobu la xol moo koy njëkk a def waaye xol moo xam ne boppam la bëgg ndax guddi gi benn la ci at mi amaana da nga bëgg a fay nelawu benn fan moo la yàqal sa njariñu 365 jours loolu dafa yéeme xool leen fan la leen yàlla toll lijjanti leen ana fan ngeen toll yàlla lan la leen jaral yàlla du ay kaddu
ñu may nit naan ni jékki-jékki bu ñu commencé wax tourné di xool xanaa da ngeen a fàtte baat bi ñëpp si bokk yam. waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat.